mbokk internet noti ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci tvinfo.sn la première radio en ligne de Tivaouane. Tay nak dañu ñëw fi nga xamantene moy marché bu bess bi nekk ci Tivaouane fekk ci fi nga xamantene ñoy jaaykatu jeñ yi ak jaaykatu yapp yi ak marchand yi nga xamantene ñi ngi ci biir marché bi ñu leen di laaj seen situation nooy bi naka lañu koy dundé xana dañuy jall ci biir rek dal dendi won li nga xamantene mom la wa marché bu dundu nawetu raw ren nawetu ren par rapport ak situation dal bi ñékké wo jërëjëf solo si Lamine Dem la président marché tonton Lamine dañu bëggoon a xam changement situation marché bi waxoon ci nawetu daaw par rapport ak ren est ce que yéen a ngi ci gis seen bopp ba tey waaw jërëjëf soxna si ñu ngi leen nuyu baax di nuyu mbokki tiv evo yëpp di wax ni question bi amul solo trop waaw changement yi nag mi ngi am mais bariwul donte bariwul mais mi ngi am parce que tamit affaire mbali ci la bokkoon affaire assainissement ci la bokkoon affaire toilette ci la bokkoon yàlla dogal na mbalit mi moom am na équipe boo xam ni chaque zone ñu ñëw fi dibale di nettoyer kon marché bi kon mbalit moom mi ngi wàññiku ñu desoon nag mooy affaire ma encore bi doon wax fii ci ñu ngi koy commencé loolu ci la bokkoon donte 16 points la woon nag ñaari yooyu lañ ci commencé gum kon dañu mel ni des na mais nag daal mi ngi am changement li des nag mooy xanaa taw bi ak nawet bi bu instant yi nawet bi ñu jubsee nii il faut marché yi boo dem il faut mu jaxasoo ci wàllu taataay ndox yi comme ni mel ci dëkk bi rek la mel ci marché bi moom pex amu ci loolu moom. ñu gis ni feebaru corona bi tax na léegi nit ñi yëpp ci nekk yaa ngi sax say matuwaay ñu ñëw te yéen marché bi da ngeen doon wax da ngeen di liggéey du lëkk au samedi dimanche bi da ngeen koy nettoyer kenn du liggéey est ce que promesse boobu tamit yéen yéen a ngi koy tenir wala waa municipalité bi nga xamante ni ñoo leen ko waxoon ñu ngi def loolu chaque dimanche. non loolu moom ñaari dimanche la tëjagul mais boobu léegi tëjaatul ñu ngi chaque dimanche ñu ngi continuer di liggéey donte ñuy bale ñoom ñu ngi bale mais ñun moom dimanche bu jot dañuy continuer tëj ndax tamit matériel bi comme nekk fi chaque dimanche duñu mën chaque dimanche ñu tëj fekkoon chaque dimanche matériel bi ñëw teewu def bale su boobaa du am problème mais comme matériel bi nekk fi yenn saa yi day dem ak a ñëw mën naa toog un mois du fi ñëw loolu moo tax ñu dañuy continuer chaque dimanche liggéey su matériel bi ñëwee nag ñu ngi ñëw na samedi wala vendredi ñu programmer dimanche ñu tëj pour nettoyer ak bale mais instant yi moom liñ kon li ñu waxoon kon doon ko ñu ngi liggéey parce que dimanche ñu ngi liggéey quoi. ñu ngi liggéey pardon. mais en tant que président du marché est ce que yow bu municipalité bi amee réunion wala dara yaa ngi dem di kaasal waa marché bi seen ay doléances foofu. waaw bien sûr bu dee yëg naa ko parce que tamit fekkee lu concerné marché bi la ñoom dañuy convoqué dañuy ñëw toog waxtaan ak ñoom fekkee li am solo nag mooy li ñuy wax ñun li ñuy kaas ñu koy defal mais su ko dugg tamit du am njëriñ mais ñun li lépp loo xam ne marché soxla na ko ñoom ñu ngi koy dégg lépp lu waroo am marché ñu koy dégg li am nag mooy defal ñàkk def moo fi nekk mais ñoom dara ugg lañ ñu ngi dégg lépp ñu koy dégg chaque jour ndax tamit li nga xam ne moom lañ ci am ñoom muy seen collecte yi ñu xaas bi ñu jël di jël si heure bu xëyee dara ko jël si ñun nag li ñu war mooy jotali leen joxe marché bi te marché bi jafe-jafe bari na dañuy gis nga ko nii boo nee marché jën ba fos fees na depuis 5 jours kenn vidéo ko ba léegi te ndox mi ko ne xam ne ni jën yëpp fii la jóge kon loolu tey loo xam ne ni mille sa war nañoo taxaw loo xam ne ni warul tout le temps war nañ feesee ñu dindi ko yooyu yëpp ay sechant yoo xam ne ni marché baa ngi nii ba léegi amul ay bunt boo ñëw 4 heures du matin da nga jaar fii gudd dugg fii génn fee ci xaalis bu waxtaan la fi nekk loolu yëpp ministre xam na ko loolu nag kon lu ñuy lu du seen nopp la wax na leen ko ba mu leer ci ñoom xanaa tey nag dafa toll ni nag ah doolu ñun amuñu doole yuux lañ man ak wax leen ah wax leen toog di leen xaar rek heure bu ñëw ñoo xam ne ñëw nañ loolu lañ ci man. waaw merci beaucoup dañu moom mooy di leen gërëm di nuyu waa di leen gërëm ba seen liggéey rafet na trop ndax ñëw ngeen fi daaw di toog marché bi di siiwu nu mu demee te xam ne marché bi teewaan di fàttali leen ni teewaan marché bi la am lépp lu ñuy lekk fii la jógee lépp ku jaar si ku ñëw màggal ku ñëw gàmm fii la nga lekk fii la jógee kon ministre bi na bàyyi xel marché bi baax a baax def ba def li ñu war a def ñuy woote appel kilifa yi képp kilifa ñu ngi lay lancé appel di wax ni marché teewaan bi ku ci mën a jàpp ko jàpp ci wàllu sécurité ci wàllu porte ci wàllu lumière ci wàllu salté yëpp nañu ci dimbali te xam ni ñun doomu teewaan lañ te fii lañ am kon nañu jàppale loolu daal la ñuy sàkk jërëjëf ngeen baax. fi nga xamante ne mooy marché Tivaouane ñu ñëw fi nga xamante ne fi la jaaykatu yàpp yi nekk ñu fekk si fi suñu papa bi nga xamante ne mooy seen délégué papa ñu bëggoon nga jox ñu sa tur. man sama tur mooy Ababacar Seck. papa Babacar dañu bëggoon a xam seen changement situation nawetu daaw bi li leen ci waa municipalité bi waxoon ba xam yéen a ngi ciy gis seen bopp. waaw nawetu daaw bi ak nawetu ren bi d' ailleurs ñoom jàmbaar lañ lool sax ci marché bi mais dafa am lu des parce que xam nga marché day loo xam ni chaque nawet dañ ko war a renouvelé renouvellement bi mooy seetlu fi war a yàqu nu defaraat ko seet mbalit mi nu kii fi jàmbaar lañ ci mbalit mi parce que fan yi yëpp
no ngi indi ay auto di tonni maline ñu fi nek di yobbu li ci dess dal moy suñu jambar moy courant dafa dess ci marché bi sécurité dess na ci marché bi ndedi war nañ ko yakali encore hall bi ñu taxaw fi ñu taxaw su tawé day sen bo xamni jaadotu té def na ñom jëm na nit ñaari yoon pexé mais suñu sañon dal hall bi ñu def ko manam étage muy sen intérêt di suñu intérêt parce que dinañ ci gis sen bop ñu gis ci suñu bop manam ñu def ko ay cantine diko louer suko defé sen bobu dootul amati parce que su benen bâtiment taxawé ci kawam man na am sen bobu arrêté bi ci dess it moy sen fi est ce que am ngeen defaral nañ len ay ben à ordure manam ay kiw defataay mbarit yo xamanteni sen ay déchets bo len paré ci sen ndawal rek fofu ngeen koy sanni non justement lool la jëmon sax parce que mbalit ni so ci sé tout le temps ñu dik di ramasser té bi ñaari fan yu né ñu jëlé fi mbalit mo xamni jaadotu suñu amone poubelle yo xamni dañ koy tek côté bu ne ñuy ko am bali dik def fa su fessé wala muy bëgg fess auto ñew yobbu ko man na am du démé nonu mais ñom sonu nañ ci ñu sonu nañ ci ñew dekk marché bu bess bi ñu fekk ci nga xamanteni moy sen président vendeur des poissons ñu gën ko xam ci lamine dañu bëggana waxtane yow tay naka ngeen gisé situation marché bi ci nawetu ren bi par rapport ak daw ak wa municipalité bi liñ leen promettre ron ba xam ñoo ngi ci ba légui wa bala dara xew dañ leen di nuyu ba faré di rafetlo li nga xamanteni moy ñew ngeen set suñu ñun wa marché tuawon ñew fi nga xamanteni moy marché poisson bu tuawon man je suis le président des marieurs fi ci tuawon représenter fi wa inams au niveau national tay ji situation bi nga xamanteni mo nek ci marché bi musul changer lenn dal la mo xamni am nañ fi manam moy chaque 2 jours au jour da ngay gis ni problème yi day gëna yok mais quand ta ñu ne marché tuan amna amélioration ci walum hygiène wala ci walum yenen domaine lolu ñun batay ñun gisunu ko ñun ñi nga xamanteni ñoy exercer ci walum jeun parce que yeen ñew ngeen fi gis ngeen situation bi buntu bi nga xamanteni mo fa nek fele gis ngeen situation bu fa nek pour nga jallu fa rek yaakar na ni da ngay moytu ba son ta amna ay nit ñu bari ño xamanteni ni nga ñew ci marché bi problème bobu lañuy am tay ji gis ngeen fi nga xamanteni mom lañuy taxaw di def interview gis ngeen situation bi nu mel mbalit ma ngi fi ndox ma ngi fi sax ya ngi fi lepp ngi fi kon situation bi nga xam ni mo ngi koy dund ci marché bi ah mën nañu wax ni kat day gënd yok way du wañéku ay ska amo len fi problème toilette problème charrette yoy yep waxon nañu dinañ len ko indil est ce que yoy yeenam ko fi gis ba légui d'accord xam nga po walum toilette yi ñom lañu non dañuy defal ñaari toilette mais defal nañ ñaari toilettes parce que toilettes yoyu jour bañ koy inaugurer jour bobu lañ doon def suñu élection bureau bi bo xolé toilettes yi bobu mi ngi neele bo ba légui mois de janvier la ba tay toilettes yi parana mais ndox mi nga xamanteni mo wara alimenter douche mom lañ amagul te xam nga defal toilette bamu ag ndox dong dess ci nga taxawti war ñu indil ndox te indilu goñu ndox kon yaakaana ni toilette biñ ñu defaral kon loolu yaakaana na ab tour dong lañ ci def mais taxul ñu ne kat toilette bi mi ngi fonctionné defar nañ ko mais bo ba légui ça ne fonctionne pas kon li nga xamanteni ñun bëggoon nañ ko moy buñ démé ba defal ñu ay toilette waro ñu mëna gorgolu kat bo wotul ñu ndox mi nga xamanteni képp ku soxla sa bop bo démé di nga mëna utiliser mais actuellement toilette dong mo fi né mais kenn utiliser kenn tijju ko kenn defu ko dara kon daal mëna ñu ñom liñ leen digoon ba légui waccay yoy nga xamanteni ci lañu nekkon bo batay agalé buñ ko wala da ngeen leena gisatu wa xam nga ñom lañuy parce que Moussa Lemer mom ci bopam ñëw na fi wax ni kat defar na fi ay toilette nangam mais bo defare ay toilette te defo ci ndox koku la danaka mok ñak defar gi ñoyam parce que ken utiliser ko ba legi te mom dal seen wax dal mi ngi non rek parce que dañ lay wax ben affaire te au fond duñ ci dem bam jeex te duñ ko defar bam matawi lolou moy seen problème ñoom jaajeuf lamine ñu lay remercier ci carte bi ñu lay wax rek nga joxe sa dernier mot wa sama dernier mot manam moy man ci mëna nekkon la nekk ba legi parce que buñ ma jëlé tek ma fi néma kat lamine yow yañu doy ci marché bi lepp li nga xamanteni gis nga ko muy ñëriñu marché bi defal ñuko doxal ñuko ba ñu jot lepp li nga xamanteni gis nga ni kat baxu ci marché bi
fexal bam joge fi ba lepp luñ bëgg nek ci condition yu bax ñun ñu neeku ñun en tant que jaay jeun jaay ko ci jeun dafa am lo xamanteni ñun dañ ko soxlo suñu liggéey manam gis ngeen marché lu toll ni tuawan moy dëkk bi nga xamanteni 3 auto wala 4 auto ñing fi duggal auto bu ne di nga 150 caisse té amuñu sambour furat amuñu usine bo xamanteni ñun jaay ko ci jeun ñoko momo suñu bop parce que usine bu fu ne nar bi moko mom té nar bi boulangerie lay servir tay ji ku ci jaan ba yenn heure yi sey jeun da nga obligé ko wanter ko parce que do meuna am foko denc té benen affaire tamit gis nañ né fan yi bo démé ci dëkk yu bari ñu ngi leen di défar ay lampes solaires affaire non pourquoi pas ñun suñu municipalité mënu ñoo défar ay lampes solaires ci marché bi parce que da ngay juggé jégi ay 2h du matin 3h du matin sey jeun fi lay né ci marché bi té sécurité amul ci marché tiwaan bi ni bo leen gisé hangar bi ni man dama doon casse pour ñu défaral ñuko ñun suñu auto jeuni di ñew di fi anéré di fi dugg di fi wacce mais ñom ñu wax ni dinañ ci waxtaan ak ñun mais dañu gis ni ñom bañu waxé lool ka dañu bayyi 2 à 3 jours ñu ñew fi ñu né fu ñu promettre doon pour défar ñu fi ñu fi wacce suñu jeuni ab mal lañ fi ñew défar té bo xolé ñun ñoko waron gëna mëna soxla ka défar mal parce que mal bëna dañ ko défaron té gaay occupé wuñ ko déjà chantier bi ñom nañ def lañ ci xaas bu bari bo xolé ci seeni wax ñu na xaas bari lañ ci def té lool nonu bo xolé zengi ni day woné né kat li ay ligéy tapala la ndax té ab santé bu bess nga war ko défar wala jënd ay zengi bu bess défar ko ci wërélé ko nga dem jël ay zengu yo xamanténi ay deuxième mala nga né dang ko ci def kon duut ndiaj commencé na fofu bo lo xolé fi ni amna kat cantine yi nga xamanténi mom lañ waxone ni dañ ko fi def ñun ño taxaw pour ñu arrêter santé bi ndax té mal bo xamanténi dafa ndaw nga bu ci def kat cantine ñu né len lolu yanuul mana mo tax ñu arrêter lolu bu ñu mënon dimbali tamit ci mbalit mi ñuko fi jël parce que ci nawet lañ né té dañu tollu période bo xamantene période de crise da ndaxte corona bi ku ne xam nako mais amna lu gëna graw corona muy paludisme ak yenen ak yenen déjà yeneen ngi situation bi yeneen may introsé mais di ngeen am ben problème bo xam problème de respiration parce que odeur bi fi ne amna ko xamantene bu minul marché bi du ko mëna respirer kon ñun suñu yaay sonu ne parce que fi ñu bari ku fi jëm mag rek problème poumon ngay am ndaxte odeur bi nga xamantene mom ngay respirer mom mo baxul kon ñi ngi lancer un appel Moussa Lamer bu nga bu fekke ni mën nañu jappalé ñun suñu marché bi mu jappalé ñu parce que marché bi mom lañ am fi lañuy xey fi lañuy daan suñu doolé lepp luñu bind am fi lañ koy jëlé bu mëne guess wat population xamni kat soxla nañ ko mu dimbali ñu parce que situation yu fi nekk ni ah franchement ñun kat ñu koy nakarlu bu baaxa lu toll ni marché amo fo xamantene fañ la mëna depp soti mbalit pour mu paré ñew tonni ko jël ko lolu ñaawna parce que li yéna ko gissal seen bop wéddi mom gis bokku ci bokk internet drivinfo.sn ni li moy li nga xamanteni mom lañ leen indi lon tay ci marché tiwaawan bi tek ci won fi nga xamanteni ñoy président yi délégué yi ak nga xamanteni ño fi nekkon tamit représenté ci wa marché bi kon dañ leen di jox deug dajje rek ba benen inshallah ci benen émission bu